mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd gaam kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement gaam kattan boo ko jëlee mu traité ko cey gaam kattan. sëñ Babacar mel nii gis nañ bañ fi yegsee cuuraay bi nga xam ni ñu ngi ko gis muy gilli di jukk muy cuuraay boo xam ne xëy na duñ naan du cuuraayu nen cuuraay bi am na lu mu làmboo te cuuraay boo xamante ni tam cuuraay ci biir cuuraay yi la ñu bëgg tamit nga leeralaat ko askan wi ban façon cuuraay lañ la fekk noonu nga ko doon tàll. waaw cuuraay bi moom daful jinne wa seyaatin la jalbul xayraat la jalbul xayraat day dàq loru bépp jinne di dàq seytaane di dindi cat ak njabar te noonu la baaxee itam ci ubbi nit ki bu umoo ba munta am dara moo xam góor la boo xam ne tollu nga ci am liggéey amoo liggéey wala si liggéey yaa ngi liggéey mais mënoo réaliser dara wala say buntu tëju wala nga ñàkk bayre su dee jigéen la tam nga bëgg jëkkër nga bëgg liggéey ne toog nga amoo sax far boo xam ne mu nga lay seet soo ko amee jëfandikoo ko rek day dindi loolu ci saasi cuuraay la tam boo xam ne maanaam képp ku bëgg bayre soo ko dee faral jëfandikoo même fa nga koy taal sax soo ko fa dee taal moom dootul ñàkk nit dañ lay wuyu si mbokk yi sëñ Babacar Diop a ngi noonu rond point case ba di leen fàtt rek di waajal diwaanu Gambia di leen fàtt rek numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran bi di affiché saa su ne 77 la 864 25 89 wala beneen numéro bi 77 755 24 24 mbokk yi ñu di ko santaat bu baax kooku mooy sëriñ Babacar Diop kon di wax rek askan bi tam gën koo bàyyiwaat xel xam-xam bi macha allah màcc lool ci wàllum lasaraar waaye tam ci wàllum pàcc gis ngeen ko noonu kon sëñ Babacar Diop ñu di la sant ba beneen yoon. mbokk yi qualité bio moo leen indil produit góor bu tudd gaam kattan nekk garab 100% bio efficace lool ci ñi am néew kattan ci wàllu sëy ñii gaaw a daanu ak ñi nga xam ne seen sperme dafa am problème te mënuñoo am doom ñii amee hémorroïde te mu sonal leen di seere wala amee ballonnement gaam kattan boo ko jëlee mu traité ko cey gaam kattan.